fi ne nii tey nag ñu ñëw ci épisode 6 bi ñu ñëw ci kaawu Doro Gueye kaawu Doro Gueye bi nag mën na dem ba épisode ñaata sax ma xool kaa bi fu mu toll su ma ko calculer daal kaawu Doro Gueye bi mën na dem ba épisode 15 waaw parce que ñoo ngi ci épisode 6 ñu boole ci yeneen 14 épisode muy mën na dem ba 15 daal kaawu Doro Gueye bi waaye tey damay ñëw ci épisode 6 bi ñu commencé ci kaawu Doro Gueye bi waa damay ñëw ci Doro Gueye nag fi mu commencé ak Mbathio Doro Gueye ak Mbathio nag seen diggante yàgg na yàgg biñ yàgg nag moo waral Doro lu ne defal na ko Mbathio wax dëgg nag moom tamit li versé na de lii na de investir na de lim def bëri na de parce que lal ba Mbathio daan tëdd mixa mbëri di ci tëdd artistes yu ndaw yi di ci tëdd yeneen fecckat yi di ci tëdd vagabond yi bandi yi di ci tëdd yëpp Doro Gueye jëndoon lal boobu am na benn jour Doro Gueye di dox ba dajeeg Mbathio ak Clara ci benn place Mbathio def otoom ay bagages di jaay dajeeg Clara ne ko pour ma indi ci wan leen ne Mbathio hypocrite la li arabe bi naan urum Mbathio urum la urum hypocrite urum mooy Mbathio pour wan leen ne Mbathio hypocrite la naka ngay fanaanu jëkkëru jàmbur nga xëy suba dajeeg ñoom ci place déglu leen wax bi baax de dëgg dama dama bëgg ngeen dégg ko effectivement nga dajeeg jëkkëru jàmbur ci place te fanaanoog moom xëy suba dajeeg jabaram ak jëkkëram même ki nga fanaanoon nga naan ndaw si yaay séeri PDG waxal sa jëkkër mu teral ma sa jëkkër nit ku baax la di ko tagg Doro di xoggaleku te Doro ak Mbathio bés boobu ñoo fanaan làng nañ bam neex leen ca lal bam ko jëndal Clara jënd ci bagaasu Mbathio yi valeur 1 million bi mu jëndee ci bagaasu Mbathio yi valeur 1 million Doro yëkkati fay ko cash xanaa hypocrite romb loolu fanaanoo jëkkëru jàmbur xëy suba dajeeg moom ci place yàlla nattu la nga dajeeg moom ci place jëkkër ji ak jabar ji te nga fanaanoog jëkkër ji pour wan leen ne hypocrite Mbathio foo ko nattu weesu na fa jëkkër ja daw taxaw tiit xulli bët yi Mbathio indi Samba Mbayaan naan ko yow PDG koo nopp ku dul Clara waxee non Mbathio nag sa wër hypocrite ba egg si moom da ngay dëpp Clara mu jaay Clara ay bagage Clara jënd ca bagage valeur 1 million fay Doro génn xaalis fay ko cash ñu Samba Mbayaanante mayante teralewante ku ne dem xanaa hypocrite romb loolu bref Clara bi mu demee ba yëg ne Mbathio ak jëkkëram dañoo nekk Clara dafa indi boucan bu rëy Clara dafa indi boucan bu rëy daa di woo Mbathio menacé ko ba saaga ko ndey bim ko saagaa ndekete Mbathio moo ngi enregistré te nag dinaa leen wax dara yéen xale góor yi Mbathio enregistrement la am ci téléphone am bi lépp lu waay di wax ak moom enregistré na ko te lépp lu nekk ci téléphone am bi xaag nañ ko mu ngi ci sama téléphone bii muy vocal di preuve di photo di vidéo lépp loo xam ne mu ngi ci téléphone Mbathio bi rek xaat nañ ko mu ngi ci sama téléphone bi man am so bi ko Clara woowee téléphone menacé ko saaga ko yuux ko def turbale def bukaa xam nga jigéen rek bu dégg na sa jabara nga doxaan diw nga woo ko ne ko yow diw fu ma la fekk teral la saaga ko ne ko doomu xaraam nga tekki woo dara patati patata commencé wax daal coow li bëri ndekete Mbathio ngi enregistré Clara Mbathio xëy suba ne dafa yóbbu Mbathio xëy suba nangi ne da koy porter plainte xam nga Mbathio moom gendarmerie lay bi yóbbu police parce que police droit loi la ñuy doxal gendarmerie moom ku kayang dem fa soo waxee soxla neexal leen nag ñu yenn la dugal la ci giri bi ñoom loolu lay seen liggéey
waaye loolu xam naa ne sama DG dina ci jóg waaw intérieur bi daal kiñ fi teg xale bu ndaw la procureur la ba pare magistrat la woon moom daal kafut ya daan am ñoxor njaay ñu yenn lu dugal ci giri bi duñ la may foo waxee baraaloo loolu amatu dëkk bi léegi loi moo fi dox prip ngeen ànd dem monsieur le procureur juge bi àtte léegi ay corrompu amatul Sénégal dama ki dina lépp sàllam tooroo da doxatu ci yooyu léegi bi loolu amee mbaaco génn enregistrement bi indi boucan ne day yóbbu taa boobu ñaa moo nekkoon brigade de recherche fu mbaaco ku sëkkat rek mu ne la daf lay yóbbu daf lay porter plainte taa boobu mbaaco ku ne ko sa cere ji saf na laaru rek mu ne la dama lay porter plainte mbaaco daal di wax ne daal di jël plainte ba yóbbu ko di porter plainte Clara bi ko door a yëgee daal di Wally Seck jël téléphone am woo Doro bi mu woowee Doro ne ko kaa bi di dilikaana mbaacoo ngi yóbbu nee na dafa yóbbu Clara police Doro mbaaco ak Wally Seck ñu daje ca kii nu mu tudd Bex la waa ji tudd waa ji nu mu tudd di sax Bex la tudd pour que raxasee kaay oto bi en face Brioche Dorée bi Bex la waa ji tudd xam nga nan Bex fàtt naa turu waa ji foog naa waa ji noonu la tudd de Bex xaw ma something like that daal Bex daal la waa ji tudd turu waa ji ñëw na ci man Mohamed Niang Bex la Mohamed Niang Bex moo nekk en face Brioche Dorée bi yaa ngi dégg fa ñuy raxasee oto yi fa lañ daje yaa ngi dégg Wally Seck mbaaco ak Doro ñoom ñëpp ñu dugg ci oto bi wax ba trouvé terrain d'entente Doro yëkkati xaalis bu bëri daal di jox mbaaco ne ko dama bëgg nga bàyyi waxu plainte bi nga teg ko ci suuf mbaaco bàyyi plainte bi ñoom naan la nu continuer seen ngorox léegi kaaw Doro bi nag bëri na bëri boo xam ne lii laa leen ciy jot a ñamal afta ma ñëw ci beneen épisode Doro afta ma ñëw ci waaye épisode yëpp duma ko def épisode Doro foog ma koy jaxase tey ma jox leen Doro suba ma jox leen keneen tey ma jox leen Doro gannaaw suba ma jox leen keneen wala ma mosal leen ci Doro indiwaat beneen épisode joxe keneen parce que cas yi dafa bëri daal cas yi daal mën na daal fi ne nii daal maa waxoon ne cas bi dama koy traité 35 épisode la waaye seet naa ba seet daal cas bi bi ma waxee sama producteur bi nee na ma daal biñ ko xaymaa gis naa ne cas bi daal ëpp na 36 épisode nee na ma daal cas bi suñ traité film bi daal suñ ko arrangé normal maintenant sama kii technicien bi daal su defaree film bi normal daal gis naa ne épisode yi dina dem ba 65 épisode loolu la ma sama producteur bi wax démb waaw loolu la ma wax démb daal cas bi daal fii la toll di wax ne Fane Mbacké toogal xaar sa añ a ngi ñëw di nga am ci añ bi di wax ne oustaz ba may menacé naan man dama war a dee yow soo xamoon sa bësu dee du ma tudd sax sa tur di la may bës ba daal lu tax xam nga lu ma bëgg xam Sénégal lan boo tax ku génn wax rek kenn génn taakale ko ca wet ga di ci wutaale bës after nag ci kanam dinaa leen indi épisode 7 bi ma ñëw ci kaa wéykat bu ndaw bi à tout moment rek wéykat bu ndaw bi dina génn à tout moment mbëri dinañ génn à tout moment opérateur économique yi borom lii dinañ génn à tout moment daal yu baax yi dinañ génn toog leen xaar épisode yi mën a génn ba 65 épisode sama lii laay xaar nu mu tudd sama sponsor yi laay xaar waa damay wut sponsor fi ne nii sama sponsor yi laay xaar ci épisode yi parce que fi ne nii nag man tamit dama am sama soxla yu may dox foog sponsor officiel yi ñëw ñu daal di ràcc kaa bi ndax fi ne nii maa amee àdduna bi nii tee ko sama loxo ku bëgg toog ku bëggul bàyyi ku mën xaar ku mënul dem réew mi lii la fii la réew mi toll maa tee àdduna bi nag kaay di jeex kaay di dinaa leen waxal dara kilifa diine yaa ngi ci kaa bi kilifa aada yi kilifa diine yi kilifa aada yi wéykat yu ndaw yi yaa ngi dégg rappeurs yi kaa bi dafa tas de
kaa bi dim tasee nànk kaa bi daal kaa bi doy na waar jaaykati oto yaa ngi ci kaa bi ay waay téeri non fi ne sama sponsor rek laay xaar ñu ñëw kaay moom dama koy bëgg di tas su ko defee sama sponsor su ñëwee dugg su boobaa 3 épisodes laa leen di jox par jour parce que 65 épisodes dafa bëri waaw parce que su ma ci boolee kaaw Faat Mbàkke bi xam nga mën nañ dem ba 165 épisodes parce que kaay fi ne nii dafa bëri de dañ ko war a tas mu tas de lii laa wax kon sama gars yi ndékki bi ngeen doon xaar jox naa leen ko ba ci kanam à tout moment mën naa indiwaat ñu continuer débat Doro Gueye bi parce que débat Doro Gueye bi moom kiis la